di nuyu nag grand comme ni nga ko waxee fans yi kenn amul seen fay ñoo ngi fi depuis ci suba ñii fi la ñu ndekkee ñii fi la ñu añee ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ñi fi nekk ak ñi fi nekkul même ñi nekk ci diaspora bi ak ñu nekk sur région bi yëpp di nuyu tamit suñu mbokku journaliste yi reporter yi preneur de son yi caméraman yëpp ñoo leen nuyu di nuyu force de l'ordre yi tamit bu baax a baax a baax di nuyu suma tambour major monsieur di nuyu Mbayang Loum l'animatrice vraiment kontaan nañ bu baax di nuyu xarit am na jàmm yi écurie Parcelles yëpp ku lim da ngay juum mais mbër yëpp a ngi fi ñi si am combat yëpp maa leen di ñaanal yàlla mu may leen ndam ñoom tamit le 24 ñi si am combat yàlla may leen combat te ñu am ci ndam incha allah di dugg ci waxtaan. d'abord ñoo ngi jégalu tamit dëkkandoo yi bu baax a baax parce que lii dafa métti tey bu ñu xewlee kenn ci dëkkandoo yi du am jàmm ndax nit ñi ak biir yi ñoo ngi leen di masa bu baax a baax a baax. di wax leen ñoom it ñu yokku ñaan yi yàlla may ñu ndam incha allah. loolu geste boobu c'est à saluer en gars waaw jërëjëf ñu ngi lay nuyu bu baax mbokk yi ñu ngi nuyu. waa Parcelles yëpp di nuyu réew mi di nuyu biti réew mbokk yi bisu le 24 novembre bis bu mag la ci wàllu lamb ñuy ñaan jàmm yàlla nañ ko fekke yàlla nañ ko tal buñ ko talee it yàlla nañ ko fekkee te buñ ko fekkee it yàlla na ci yàlla def jàmm ba képp kuy doomu réew mi boo ñëwee ci stade bi fekk fa jàmm te ñibbi si jàmm parce que jàmm moo xew ci réew mi moom la ñuy sàkku Modou Lo ñu ngi lay nuyu bu baax yaakaar naa ni coow li bari na Siteu wax na ca Dionewar démb tey nga fas yéene wax ak la presse wax ak réew mi ci sa diggante ak Siteu le 24 novembre coow li bari ñii ne Siteu amul sens ci combat bi ñii ne Modou Lo moo dàq bëri ñii ne Modou Lo moo ëpp doole ñii ne Modou Lo moo gën a taxaw physiquement ndax loolu yow Modou Lo da nga koy confirmer wala doo ko confirmer ndax loolu da nga koy confirmer tey sénégalais yëpp dégg ko yaa mën yaa ëpp doole yaa gën a taxaw physiquement yaa dàq bëri ndax da nga koy confirmer wala loolu da nga koy bàyyi chroniqueur. waaw am na li nga xam ne moom waxu supporters yi la wala ni nga ko waxee chroniqueurs yi mais man moom ginnaaw yàlla xam naa sama bopp bu baax a baax te ñii toog di xool muy ñu xam làmb yëpp xam nañ ñun duñu xeeb bis bu ñëw dañ ciy def fulla fayda ak jom ba tax na lépp lu ñu war suñu entraînement suñu préparation nekk nañ ci dañuy ñaan yàlla rek bu may ñu tal ak fekke ba le 24 lu ñu liggéey ñu won ko incha allah. ñu gis ni combat bi moom nga gën a préparé sax moom nga gën a préparé que sa diggante ak Boy Niang ak Ama Baldé ci lu ñu gis ci d'après léegi rumeur yi nga xamante ni jot nañ ko ci réew mi lan moo waral loolu Siteu da nga gis ni dafa dangereux wala Siteu wala fit wi dafa comme li gars yi naan fitam lu ko bëtam may fitam du ko xañ moo tax Modou dem préparé wu carrément ci biir combat bi. waaw ñun lamb bu mënti am parce que lamb la ñu def métier du ñu xeeb benn bis ba tax na bis bi ak bis yu ñu romb moom la ñu yemale dañ ciy def suñu ngor ak suñu jom man li may wax chaque fois rek foo sax bëgguma ñàkk waxuma la nag lamb xare la ñëpp di xaar muy say soppe muy say bañ ba tax na lépp lu war ci lamb ji def nañ ko def nañ lu ñu war a def suñuy mbokk suñu staff di ngeen yàlla may ñu ndam la 24 loolu la ñu xam. est-ce que Siteu bu xeex ak yow est-ce que Siteu bu xeex ak yow di nga ko fekk ci xeex bi wala bu xeex ak yow da nga koy bàyyi xeex bi ñàkk ko jëm koo jàpp ñëw ak moom ci bëri bi. xam nga ay mbokkam xam naa duñ ko conseillé mu xeex ak man parce que naar kenn du ko woo ci nguurum soow waaw mais li ñu mujjee wax rek am ak moom loolu laa koy fàttali mu dëggal ko. waaw lu tax loolu lan moo tax ay mbokkam duñ ko seetaan mu xeex ak Modou Xarañ Lo. waaw non loolu jarul di wax ñëpp xam nga yow mi xam nga. non man kay xaw ma dara da nga ne ay mbokkam duñ ko digal mu xeex ak man. dama ne lan moo tax nga wax loolu Modou Lo. waaw parce que ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax. ragal naa su taxawee ne day xeex ak man dina def bëgget génn saako yi daw. incha allah. jërëjëf gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar Modou maa ngi lay nuyu bu baax di la masawu coono bu baax di masawu mboolem ku fi teew gars yi liggéey bi metti na trop sama première question Modou mooy adversaire bi ngay bëreel di Siteu dafa miin secteur bi diggante Parcelles ak Grand Yoff ak Grand Médine
dugg na fi ñeenti combat am fi ñeenti ndam daan na fi sama Pape Morlo daan fi sama Zos ak Papa Sow ak Zarko cette fois-ci. mais yooyu yëpp jarul koy yeggali fii mooy frontière bi fii lay teeralee incha allah bu fi génnee doo fi dugaat incha allah. ok dañu dégg Siteu ci biir ay waxam mu ne teg fi roi bi wala ma dagg bopp bi boo bañee dama lay rey. wax ji xoromu la loolu wax ji xoromu la kenn du jàkkaarloo Modou Lo naan ko da ngay dagg bopp bi mais dama koy ñaan rek di ko fàttali. waaw ni mu doon waxee keroog bu ñëwee le 24 na ko jëfee muy la dëggal boppam loolu rek laa koy ñaan incha allah. fenn laay jeexale ak yow mu mel ni daf laa ñeme jàkkaarloo yow ne la maa la mën fuuf lu la góor mësul wax ba pare ne la loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis maa la mën fuuf loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis. maa la mën fuuf ba mu koy wax jàkkaarloowul ak man de xanaa ci télé mais pas physiquement jàkkaarloowul ak man góor mu dama ko wax à distance mais buñ taxawee dina ko rëccu incha allah. jërëjëf Modou Lo ñu ngi lay nuyu di la masawu ku gis ne ngay waxee sax xam ne daj gaay coono ndax préparation moo mel noonu di féliciter ñi nga xam ne organisé li nga xam ne moom mooy ëppal presse bi donte liñ bëgg lépp à 100% mën taam mais mën naa ne réussir à 90% parce que nit def mu mat yàlla rek boo ko mën ma am ñaari question bi des mooy Modou Lo dañu gis ni sa combat ak Siteu au début dañ ne woon amul danger da ngeen a combine ñaan da ngeen a rusante ñu def ba ci biir doonay changé Siteu di wax ngay wax lan moo war a communication boobu changé seen diggante ak Siteu lan la. waaw non dafa lekk avance ma lekk avance faaw ñu waxante jëluñu avance pour raayante wala pour ay neexalante dañu jël avance pour def signature yu saf ñu bëre mais pas ay jël avance di raayante wala di non loolu moom moo tax. bi des chroniqueur yooyu yëpp ñu si bëpp jox la favori à 100% Modou Lo mën moo ëpp doole moo dàq bëre direction boobu nga ko bëre waale ci mbër boo xam ne tey neen yaa ko mën tey lan nga koy dundee yow. tey favori boobu ñu ma def doxeewu ma ko. may leen ma benn rek waaw. du ma ko doxee du ma ko jëfee parce que su ma ko bàyyi woon xel kon dinaa yolomal mais li ma nekkoon démb tey laa ci gën a nekk ba tax na loolu waxu ni kii la rek quoi les chroniqueurs la mais li may xaar man xam naa ko te incha allah yàlla na ci defal ndam bu soobee yàlla. ñu ci bëri ci expert lamb yi gis ni Modou Lo dafa yokk maas bi doole ju mu àndal la wala taayu Modou Lo ba mi nga xam ne moom moo gën a xam boppam ndax daa doole ko wala doon lo mel. waaw xam nga man moom comme dama amee staff muy entraîneur ci musculation wala ci lutte bi wala ci boxe bi ñoom ñooy xam combat bu nekk ak lu mu laaj ba tax nañu lépp lu ñu war a liggéey dañ ko poids bi nit ñee koy gis mais man xaw ma ni sax yokku naa poids bi. jërëjëf Modou Lo ñu ngi lay saare bu baax a baax di saare ñuy bàyyi xel ba de 100% découverte la Modou Lo dañoo am benn question boo xam dañ la koy posé ndaxte dañoo gis que Modou Lo dernier combat mook Balla Gaye on l'a perturbé dans l'enceinte coow ak moom ci gàllaaj yi coow ak moom ci lu bëree bëri déstabiliser ko ñëw bëri ak moom mu ñàkk est-ce que Modou Lo mi ngi bàyyi xel Siteu perturbé ko le jour du combat si biir enceinte bi pour mun a am li mu bëgg ci biir combat bi. non man yaakaaruma mbër mën ma perturbé ci làmb parce que du ma gën ci làmb nag te yàlla dogal na tàkkusaan bu ne am naa ko bu ñuy wax tàkkusaan bu mag ba tax na xewuma su ma la déstabiliser wul kay doo ma déstabiliser. Macha Allah, la deuxième question est que Modou Lo et son staff waaw ba là c'est la dernière pour moi dernière question mooy Modou Lo dañoo gis ne que combat mook Ama Baldé combat mook Boy Niang dañuy def communication chaque jour si biir staffu Modou Lo ni Modou Lo am na coow ak Papis ñu suñ tourné ñëw jël li nga xam ne ni moom mooy mais c'est une question mais on n'a pas le droit de poser. bisimilah vas-y. ndax damay poser ne ndax Modou Lo et son staff ñoom ñooy teg stratégie à chaque fois ñu ne Modou Lo ak Papis ils ont des déphasages ou pas stratégie la wala lan la. waaw li ma lay tontu ci loolu gars yi question la xam nga fii dañ fi ñëw pour waxtaan ku nekk wax sa xalaat wax li nga xam mais dama la bu nit bokk teen ñooy laxa sooy goj yow sa waajur wala sa rak wala sa mag des fois ci kër gi coow mënul ñàkk waaye bu lépp amee ñu toog a waxtaane ko loolu lépp jàll alhamdulilah. jërëjëf Modou Lo ñu ngi lay
lay nuyu di la sargal di la laaj Saliou Ba des sports di wax ne gis nañu Siteu sa adversaire yokku na poids bu mësul yokk si biir combat bi ndax loolu arrangé na la wala. waaw man poids solo lu ma ci lamb bëri naa ku yor poids bu ne poids lourd poids léger daanaka sax ñi may bëral yëpp ñoo may ëpp d'habitude ba tax na ay poids bu mu yokk ak yëpp mu dérangé wu ma. Modou Lo Siteu ci ay qualité mi yor ndax am na benn qualité bu Siteu yor bu metti ci moom. non comme ni may wax rek mbër la am na ay mënin am na ay faiblesse xam nga ba tax na lépp ñun lu ñu war a jàngee sax bi jàng nañ ko ci ñoom gaw ma dara dama soxla ci moom incha allah mais def leen parité rek jox jigéen ñi tuuti ñoom tamit. ayca jërë ngeen jëf maa ngi leen di nuyu bu baax Feuz bu Sénégal Info la champion ñu ngi leen nuyu bu baax a baax dañu gis mystiquement lépp loo xamante ni làmb mi ngi ko laaj Siteu moo ngi si ñu gis Modou Lo dafa waxoon ne croix rouge ci mystique mais gis nañ saa Touba ak yi muy génn démb ñu dégg ko fi nga xam ne mooy jonwaat est-ce que mën nañ xaar Modou Lo mystiquement mu ñëwaat am déet merci. xam nga nag loolu moom boo leen ko laajoon ñoom ñu koy def mu gën a neex parce que man loolu du sama domaine man ci entraînement yi laa nekk ak récupération yi ba tax na am na li nga xam ñoom nga koy laaj mu gën a neex. Modou ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi fi nekk ñëpp. lay fay fan. li ma lay laaj mooy gis nañ combat bi Modou Lo par rapport Modou Lo bi daan gis donte am na différence mais combat bi da nga relax gis nañ Modou boo xamante ni macha allah dawul kenn Modou boo xamante ni tout le temps yaa ngi koy gis la preuve en est que barki démb ba gis nañ benn polémique boo xamante ne am na que ni yaa ngi ci daara yi doon def social ñu dégg ñi ci nga xamante ne ñoom ñooy tàkkindaay ñu ne social boobu noonu ay sarax la yoo yóbbu ci daara yi. ah loolu mooy li may wax rek am na li nga xam ne moom waxu kuy siisu la man ak daara lu yàgg la lu may def te kenn xamu ko mais nag comme des fois yenn yi fësal ko ndax ñi ko mënta defuñu ko di ci roy loolu moo tax ñu def ko mais aw ma sarax bu may yóbbu ci daara wallahi lazim li may def dama ko def te yàlla tax yéene wu ma ci sax yéene dama ko yéene def ko te yàlla tax kese. technique ndax gis nañ ni fi nga génne ñëpp macha allah Modou ak li muy def li muy attaqué bu may xale ñu ne ñoom ñëpp ne pour mu réussir ci Modou Lo il faut mu may ko lu xotteeku est-ce que loolu tamit yaa ngi koy dégg que ne Siteu Modou Lo bàyyi mu may ko lu méttee métti pour mu mën a réussir lu Ama Baldé réussir ak ki nga xam te ne moom mooy Boy Niang. xanaa dañuy daje mais góor moom du ñëw pour teg lu métti ma koy bàyyi déedéet lu métti kay buñ koy teg moom lañ koy teg incha allah te gëm naa ne jour ba maa koy teg lu métti daan ko incha allah. waaw salaamaaleykum seen parcelle gépp laay nuyu parce que amul ku may bàyyi bi ma fi ñëwee gis naa niñ jàppee làmbaloog mais yàlla na leen yàlla dooleel si ñëpp yoon bi ma doon ñëw parce que loolu dafa nekk sama xol parce que nit chaque jour nga dem benn koñ daj fa coona mais da ngay dem beneen koñ doo fa daj benn coona te dëgg neexul ki la suturaal rek moo la yiir mais kii moom dina xam ne ne moom am nay question parce que ale boo gis am na retour waaw première question bi ma koy njëkk a laaj mooy est-ce que xam nga ne bàyyi nga xel ni Sa Touba jël na risque bu mag première question. non risque. waaw. adduna dañuy wax qui risque rien n'aura rien. waaw. yaa ma dégg. wop. sama vie soo bëggee dara faaw nga def dara. maa la wax loolu. yéen a ko jàpp risque loolu gaw ma ni risque la. gis nga Sénégal fii amul kenn ku fi moom dara man mii parcelle sama papa kër la fi am. frontière bi xanaa ci buntu kër gi la yam. daa war a leer mais munu ma tere. waaw ku dugg parcelle wala ku dugg feneen. waaw. lamb la ñuy def ku ci nekk ni ko sentir yëgee ko nañ la bàyyi nga defee ko
parce que ku ci nekk sa liggéey ngay def gis nga ku wóoru li ngay def am loo xam ne doo ko sax bàyyi xel ku li ngay def muy entraînement yi teg ko ci yoon am loo xam ne doo ko sax bàyyi xel man foofu laa taxawu man loolu laa gëm dama gëm ni yàlla moom mooy maye ndam. sabab yi nag mooy liggéey entraînement te maa ngi ci suba ngoon guddeeg bëccëg mais la reste yëpp ay branche la rek yu nekk ci làmb waaw beneen question bi si des mooy adversaire bi biñ koy indi dañ koo xeeboon mais bi mu jege see dañ koo naw beneen bi si des mooy xeex lañ ko ñëpp digal na ko boo mënut a xeex ak Modou Lo mënoo ko daan ma ne ko xamoo ki ngay war a xeexam ndax indaale nga say matuwaay yëpp parce que Modou ku yóbbuwul say matuwaay si xeex yóbbu na la ardo te boo ñëwee beneen changement léewtoo ngay léewtoo yow pare nga pour samp jagaar yi bu wootee si xeex bi da nga koy éliminer si xeex. jarul may tontu yow tontul nga ma dèjà. waaw ñëwal question bi yow tontul nga ma ko dèjà. ñëwal parce que wax nga ko ne est-ce que yow sañ nga xeex ak Modou Lo man li may wax sax technique Eric. lamb moom laa am fulla fayda ak jom lépp lu ma am dama koy def ci géew gi kat benn tàkkusaan la ñemewu ma gàcce ñi may àndal ñeewuñ ko. beneen question rek moo si des. gëm nga ni moom moo fa teg jeexal mais yow yaa fa teg dese loo koy wax si loolu da ngay dolliwaat cere. mais li ma ko tontu woon rek. waaw teg jeexal lu muy teg yëpp bisu làmbu ja amu fa dara incha allah. kon gars yi du samay waxi Modou. jërëjëf Lambalog Modou maa ngi lay nuyu di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp Modou dama bëgg a ñëw tuuti rek ci aspect technique ndax ku ne xam na ne Siteu jàkkaarloo ngeen yéen ñaar mu yëkkati kàddu jëmale ko ci yow ne la bu arbitre ne prime ma dellu si waat Allah yaa ngi déglu xel ma ne dama bëgg a ñëw tuuti rek ci question ci wàllu technique ndax sa adversaire bi di Siteu dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci yow mooy képp koo xamante ni maa la sut ci làmb maa la mën te loolu lu mu gëm la est-ce que tey une fois nee na nga une fois arbitre ne prime nga daw dugg ci tànkam da lay suruxal comme fi mu jaarale say morom loolu loo ci mën a wax. man est-ce que fu ñeneen ñi jaar foofu laay jaar tamit loolu moom xalaatam la wax mais man ñu bari ñi ma ëpp ci ñi mu bëreel ñoo ma sut te yàlla defal na ma ci sutura boo tax ay problème mu njóol ak yooyu noonu aw ma ci problème fii parcelle am na lépp tay bu nekk ngi fi macha allah aw ma lu may sóor ci loolu. macha allah léegi beneen bi. ba pare damay dégg ñu koy woowee yalmbin mooy borom kër mais nee leen ko yal saxle ak gara mooy borom dëkk bi ñëw na. beneen wax génn na. ma ni. waaw yalmbin borom kër la mais yal saxle mooy borom réew mi te borom réew mi moo yilif borom kër yilif borom quartier yilif borom gox yi. kon Modou Lo nee na moo yilif waa jàmm gën macha allah. dara ci côté séeréer si rawatina ndox mi Modou ndax moo ko Siteu ci séeréer si. média 28. kan moo fa nekk numéro 1. xam nga looy xëccoo day fekk amoo ko mais man foofu maa ko fa jiitu laay mii nga gis maag moom du tey regroupement équipe nationale lañ nekkoon depuis xaw ma 2006 xaw ma 2007 ba yàlla dogal bu tuddee su ma yaay doog ili foofu fu ma fa xamul wala fu ma fa demul bariwul ba tax na dama bokk foofu dañ may yow may occasion rek ma profiter remercier waa leen waa il bi di ko commencé ci ndangaan sàmm ndangoon campement Niodior Dionewar Fimela Marloj Foko Djilass ku lim da ngay juum Baasul Mbunde Bassar fépp fu baax laa fa am dama ko maîtriser dama bokk foofu noonu di nuyu sama waa village Fandène suma village yaay di nuyu waa Taïba sama village papa mention spéciale parcelle daa am benn mbërkër dama ko laaj mu wax boo xam ne man dama ko jàppe sax waxu fans wala supporter mu ne ma Modou Lo ma ne ko combat Siteu ak Modou mu wax ba sens Siteu am l'an 2000 ne ma athlète boo gis mu ne Sénégal fi mu nekk nii Modou Lo moo ko gën a pare ndax Modou day confirmer waxi l'an 2000 jooju ba bu dimanche bu ñëwee day wan Siteu loolu wala déet. waaw l'an 2000 champion la ñu koy wax galas te am na li nga xam ni comme li ñuy wax rek saabu du fóot boppam mais yàlla daf ma dimbali ma am sens macha allah am parcelle lépp am fi macha allah ay xale yu sawar lourd léger mi lourd taille moyenne lépp laa fi am
awma lu ma nam adversaire bu nekk am na parcelle di leen wax rek ñoom ñëpp maa leen di ñaanal di ci jiital Franc combat moog Ama Baldé yéen it ngeen ñaanal ko yàlla may ko ci ndam ah Petit Lo mi am na combat ngeen ñaanal ko ndam Talfa am na combat ak Mbacke Faye Laye Pythagore tamit am na combat Thiès Anaconda combat bi tamit ak Mamadou Ndiaye Vieux Top am na combat ak Sey Jambar ak Pakala ñoom ñëpp parcelle lañ dëkk Mamadou Ndiaye ak ñoom ñang baalu yëpp nga ñaanal ma leen ñu am ndam parce que lu ma nekk ñoo ngi ci tey bu nit ñi mën ma gisee kontaan ñoom dañ ci bay waar bu rëy parce que macha allah ay xale yu sawar lañ duñ ma may dara di nuyu tamit staffu Rock Énergie ak staffu jàmbaar yëpp. ku lim da ngay juum Giro Seras tamit am na ci combat ak Tafa Mbër ñoom ñëpp yàlla na yàlla may ndam. incha allah may ma benn question rek sa combat ak Ama Baldé dañ la laaj nga ni combat bi sama combat la nga bëre ak Boy Niang man laaj la nga ni sama combat la parce que confirmation la war a doon. combat bi combat kan la ak enjeu wu combat bi lan la. non combat bi sama combat la bii non li mu wax lu am solo la. parce que am na lamb yi nga xam ni maanaam da ngay bàyyi xel supporter yi de trop ba daanaka ñoom ngay bëreel mais dafa am combat yi nga xam ni maanaam teg jeexal lay doon lu nekk la lay jaral xam nga ba tax na combat bi sama combat bopp la. waaw Modou ma lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp alors man am na ñaari question première question bi mooy dañoo gis say relation ni ngeen meloon nekk ay waay nekk ay xarit nekk ay mbokk on peut dire tey jii ay wax jib na fépp Siteu wax na ay kàddu nga wax ay kàddu tey jii bu demee ba le 24 làmb ji jeex est-ce que mën nañ xaar ngeen melaat ni ngeen melaatoon ak li fi jot xew yëpp. gis nga fii amul lu fi xew bëri nag Boy Niang yàggul invité ko fii ak bés parcelle mu ñëw ñu décoré ko sport dafay boole mais du tàggale tey bu ñu jëlantee avance lu ñu mën a xasaasloo dañ koy def mais bu jeexee jeex na tey bu jeexee relation day continuer la vie continue amul dara lu muy mën a yàq ci diggante bi incha allah le 24 buñ ko defaree dem seeti ko jàmm gan incha allah après invité ko parcelle bu soobee yàlla